Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. moo bëggoon tey ñaan yar ak teggin kii di président Moustapha Niasse mu gestu bataaxal bu ma ko yónnee presque ñaari at ci ginnaaw bataaxal boobu tamit ma jotoon ko yónnee ay député yu ngeen xam ne ni ñoom ak man ñoo bokk suñu assemblée ma ne leen amoon na lu xewoon fii ci mairie bi loolu bu mu doon xew fii ci mairie bi ci 2011 nekk gu ma woon député ma leen di ñaan ngeen yëkkati lu ñuy woy suma immunité parlementaire ndax ma mën a dem jàkkaarloo ak justice ba tey assemblée nationale réagiragul ci suma requête moo tax tey ma ne danaa interpeller directement le président Moustapha Niasse parce que moom mooy président institution bi wax dëgg yàlla nag maa moom suñu bopp je pense que tout de même su ma leen ñaanee ngeen yëkkati suma immunité ku gisuma lu tax ñu noot si delluwaat ci waxtu tey juge bi nee naa ko renoncé naa suma immunité mu ne ma mun na ko renoncé moom moom ma ne waaw dégg naa fu ngeen waxee wante lu ma bëggoon wax tamit mooy tribunal boobu atte nañ ma ci tribunal boobu matul sax at ci ginnaaw ci lu ñu doon wooyee affaire des panneaux publicitaires te nekkoon naa député te maa ngi fàttaliku bu may jàkkaarloo ak juge bi suma avocat yëkkati ay kàddu ne juge bi ku ngay atte ci député la man ma daal di dog avocat bi ne juge bi dëgg la député la wante panneau yu ma daj wu ma ko ci député dama ko daji ci maire te bëggoon naa nga dégg lu ma am lu ma bëgg a wax parce que dama jàpp ne ni que man maa am dëgg juge bi ne ma est-ce que wóolu nga sa bopp ma ne ko dama wóolu suñu bopp su jàppee ne yow yaay juge man damaa jalgati yoon loo teg suma kaw tamit man nangu ne ni man maa jalgati wante député indiw ma fi lu ma fi indi mooy lu ma def ci panneau publicitaire juge bi ne ma kon nag dama nga toog yi naa la woo ma dem toog yi ñu woo ma ñu atte ma am ci ndam kon nag ñaari yëf moo mën a am mooy président Moustapha Niasse lu ma ko ñaan mu may ma ko suñ ko mënu lay def te apparemment juge bi bu ko jël responsabilité jugé ma boobaa dama noo démissionné démission bi nag du lu ma bëgg a def parce que dama jàpp ni député bu ma doon député du peuple la askan bi moo ma fal kon nag je pense que procès bi mën na am te soxlawul may démissionné assemblée nationale moom laa bëggoon wax ci gàttal te j'espère que lu ma wax nii ci am kenn ku ci gis boppam je pense que le président Moustapha Niasse dina comprendre fu may waxee parce que tey procès yi foog mu am procès man mii lu ma wax du dañ procès su amulee suma carrière politique dina xaw a tax suuf teg ci tamit dem si yàlla Ndiaga Diouf ku ay mbokk mi ngi fi je pense que par respect à sa famille par respect à sa mémoire il faut que procès am kon nag fu may daanale di ñaaxaat encore kii di président Moustapha Niasse qu'il accepte de prendre en considération ma requête. Je vous remercie. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.